billahi min asheytaani rajim wa inniya u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen télévision Lamp Fall di ñu déglu ci rajo bi ci 101.7 lëkkaloog 97.4 Touba ak 99.7 Kaolack ci internet bi ñetti www.lampfalfm.sn. tey deltine di ñaar fukki fan ak juróom ci Jumaada Thaniya muy maamu koor ci atum Daltashin atum junneeg ñeent téeméer ak fanweer ak ñeent ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu tombeeg juróom-benn fan ci mois de mai 2013. du nuyu mbokk yëpp di leen siyaar seen émission bi nga xam ne mooy xidmatul xaddim ni ngeen baaxoo diñ ko toppee ci altine bu jot ci waxtu wi. tey nag ñu war a waxtaanee kenn ci njabootu Serigne Touba muy doomi Serigne Touba ji nu mujjee gis ci kaw suuf muy Cheikh Saliou Mbacké borom Gotom Mbuur. ñu dal la ci nag ku mu yar ku yàgg ak moom muy Serigne Abdou Ndiaye koo xam ne plateau bi min na ko ci xam-xamam ak gëstoom ak tarbiyaam. ñu war a waxtaan nag lenn ci dundu Serigne Saliou waaye ñu ngi gën a màcc nag ci jikko yi nga xam ne moom la amoon ba na mën koo roy ndax ni jamono bi soppi ko. waaye ngir bañ a sori damay jox sëñ Abdou mu nuyoo su noppee ñu dikk ci lef wi asalaamaaleykum sëñ Abdou. waaleykum asalaam bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana allah wasalaatu wasalaamu ala mabxuusin rahmatan lil alamin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen siyaar te di leen balwaq nuyoo boog siyaar bi nag dañ ciy njëkkee Serigne Sidi Mokhtar yàlla na ko yàlla yokk ndam yàlla na ko yàlla yokk wér yàlla na ko yàlla yokk kàttan ci barkeb Serigne Touba. di ko ñaan bu baax a baax i tamit Serigne Cheikh mi nga xamante ni si mooy sunu wasila ci Serigne Touba yàlla na ko yàlla yokk ndam yàlla na ko yàlla yokk kàttan ak mbooleem ay rakkam ak jullit yëpp. di nuyu jullit yëpp rawatina ak suñuy woy jur yeeg njaboot geeg soppe yeeg xarit yëpp ñu ngi leen di nuyu sëriñ Xaadim. jërëjëf sëriñ Abdou kon nag mu'tasiran li kulli xibrin bi adab xabiri naxwin wa arudin wa adab ñu ngi dongaan ci jëpp fóora ju yaru joo xam ni fu mu gësa baatam arab bu jub mbaa mu dëng fóora joo ci xam ko ñu ngi dongaan ci moom. li ñu jubloo wax mooy li ñu fas yéene soobu du xam-xam bu fi ne waaye yéene la te ku ne xam na ni yéene yàgg naa dugal borom fu ne kon fal nasri fil jawaad lil maydaani wala nastaan bi rabbina rahmaani mën na soppi suñu laa bi fas jëma ko ci lef wi te loolu mooy jëm ci leen tax a jóg di ñaan nag suñu borom moom mi nga xam ne mooy borom tawfiq te tawfiqam jooji képp ku mu ko dëppalee sa mbir yëpp jub ñu ñaan ko mu dëppaloon tawfiqam jooji ba lii nii soobu mat ak jàmm. Serigne Abdou buñ bëggee waxtaanee dund ku tedd kooku muy Cheikh Saliou Mbacké bëgg andi ay lenn ci ay jikkoom ngir ñu mën koo rey ba mën a jariñu waaye laaj bu njëkk bi mooy yitte gi nga xam ne amoon na ko ci alxuraanu karim moom sëñ Saliou. ñu ngi sant bu baax sëñ Xaadim ci jëmm ji nga xam ni tegaat nga ko ci suñ kanam du ñàkk buñ tuddee ci moom lenn xel yu bari danañ fàttalikuwaat lu baax danañ yëgaat tamit lu baax moo tax fàttalikoo gi war waxtaane yàlla ki gaayam cër bu nit mu tax xamal ni kat ci la juddoo yow murid bi xamal sëñ Bay Jaxate ko wax boo gisee mu wax ni waxtaane yàlla ki gaayam cër bu nit am ci cër boo gis nit am ko rek mën ngaa wax ne ci la juddoo ndax saa boo ko waxee nit fàttaliku jëf saa boo ko waxee nit fàttaliku lu ñaaw baax loolu nag lu ñu am lu nekk ci lu baax ñaar yi ci la juddoo di sàkku ci nit ñëpp bala ñuy door ci waxtaan wi ñu ñaanal ko ndax dafa bokk ci pexe seytaane saa bu nit jógee ñu ne comme ku baax la woon jërëtu te ñaanal mi nga àjjana seytaane day defe noonu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi tax ñu bind ñëpp diine digle ni nañ koy ñaanal ndax julli ci yonent bi ñetti xeeti julli yi am muy julli gi nit di julli ci yonent bi wala boog yàlla sunu borom julli gi muy julli ci bi yonenteem wala malaaka yi julli gi muy julli ci yonent bi lu ci mën a xam mooy sunu xeeti julli ci moom ñaanal ko rek la addi moom tidaahan li bahri nada jasiril luha fattana la rubo sëriñ bi dafa wax ni nañuy sax di julli ci moom mooy ñaanal ko rek buñ koy def nag li muy jur ci ñun mooy am bénéfice mooy gagnant bokk na ci pexe seytaane ba tamit
nit kuy defi caaxaan ba dee ñun la comme nit la julli la gëmoon mu nga àjjana loolu tam seytaan da koy wax ngir bañ ko ñaanal ku bon kookee daan def sofaan ba dee danaan la comme suul nañ ko fa mel ni Touba wala nanga ma doon wasila mu nga àjjana loolu tamit ay wax la ndax sëñ Touba comme xam-xam la ñuy bëgg a waxtaan dana ci leer ne liy jëriñ nit mooy def lu baax lii musal nit mooy wattu lu bon leeral nga lu am solo mooy ko mel ni Serigne Touba nga xam ne sëñ Saliou jikko yu baax yépp cër yu rafet yépp dañ koo dëxañoon ci jëmmam dana rafet saa su nekk ñu tànn ci ay benn mbir di ko jàngat ngir ñun ñu xam nañ ciy jariñoo xam-xam moo doonoon itteem bu njëkk ngir diine li jëkk ci moom mooy diine yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf daan wax naan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima nit ku nekk nga xam li nga xam ne yaa ko war a defal sa bopp lu mënta ñàkkale ci jullit bu góor bu ne ak jullit bu jigéen bu ne ndax nit ki saa bu ko xamul rek jafe-jafe tàmbalee am te xam nga léegi ni mu ràññee ko noonu tamit Serigne Touba moom la defoon méritam bu njëkk mooy nit ki xam fal xilmu li nafsi nuurun tastadilu bihi xaneel xaqaiqi misla noori lil xayni ni bët demee nga xam ne da ngay xool xam ni fii dara nekk fi war nga fee teg sa tànk wala fii ak kàmba fi nekk waroo fee teg sa tànk noonu la xam-xam di def ci xolum nit moo taxoon Serigne Touba tamit métodam bu njëkk mu defoon ko xam-xam Serigne Saliou nag moom boo gisee daaraam yan daara 300 nit daan fa nekk ak lu ko ëpp duñ xuloo duñ xeex duñ ŋaayoo xam-xam baa tax waaye 3 doom rek nit ku ko am te jàngaloo leen ñàkk xam googee dana waral ba kenn du maneek sa morom kon day mel ni ku bëgg jàmmi tey ak àddina dara mënu koo maye lu dul nit ki am xam-xam danaan wax sax moom ni nit ki xam ak ki xamut du leen yemale bu mukk te it wax dëgg yàlla alxuraan leen njëkk a wóotale nit ki xam ak ki xamut foo dem dana la laaj dana mel ni yàlla day laaj ni hal yastawiyaani masala da lay laaj ne ndax ki xam ak ki xamut mën nañoo yem bu ñu la joxee exemple ku la laaju tam jawaab ju du dara lu dul di déet mënuñoo yem afa man yem si mukibban ala wajhi ahda aman yem si sawiyan ala siratil mustaqim alxuraan comme noonu la ko wax ki nga xam ne dafa tege ci yoonu ju xocc ak ki nga xam ne day këlëng-këlëng yi jëmut neen na ndax ñoom ñaar danañ yem duñ bokk ba mu ko moo tax sëñ Tuubaa méritam bu njëkk mu defoon ko xam-xam ndax xam-xam li nga bëgg a àgg mënoo caa àgg ci lu dul moom moo tax sëñ Saliou daawut ko yemaleeg daara jum mosa tabax la mu fay njëkk a def mooy jàkka ak koy jàngale ki lay jàngal moo lay wax ni ngay jaamoo ak ni ngay ànd ak nit ñi bu la duggee rek lépp dugg kon méritam bu njëkk mooy xam-xam xam-xam nag du jar ma lay leeral matière yi ni mu war a demee waaye daal bu ñu nee xam-xam ci diine ñun liñ ciy julloo mooy xilmu rububiyya wal ubudiyya ñaar yooyu moo tax ñu naan xam-xam liy tax nga nangu ne yàlla def lépp te def gi mu ko def dara taxut amut lu mu bëgg ñu defal ko tax mu binduñu amut lu mu ragal bëgg ñu defandar ko tax mu binduñu loolu boo ko xamee rek ni ngay sa ànd ak nit ñi day mën a rafet te ànd ak nit ñi bu rafetee mooy tax xibaadaat yi mën a rafet méritam bu njëkk daal ci gàttal mooy xam-xam boo bëggee ñu gën cee càmbar tamit kon bon dafa mel ni laal nga sax yar kon day mel moom ni mu doon yaree ci alxuraan ci xam-xam da doon yaree maanaam yare bi mooy li ci jiitu mooy jàng alxuraan ku ne xam na ko ndax doom julli bi li war a jëkk ci moom mooy xarafi alxuraan jiitu ci xolam su noppee nag léegi xam-xam ba ñëw kon nag dafa mel sëñ Saliou ci ñaar yi la doon yare waaw te sax sëñ Tuubaa dafa cee xeemeem loo xam-xam rek diine xam nga yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ni nit ki saa bu yéenee def lu baax te defu ko am gànt ba defu ko danañ ko ci bindal benn tuyaaba bu ko defee nag lu mu tuuti danañ ko ci bindal fukki tuyaaba loolu am yéene ju baax a tax moo tax ñu ni waaye suma yu basmala sabiyu fii maktabi yuktab lahul xaliyu wa walidayhi wa liman yuallama baraatun min naari yi fa tax na ma loolu rek jar na jàng nit ki am pas-pasu jàng alxuraan saa bu ne baax rek yàlla dana ko jéggal ñaari way juróom ak sëriñ bi koy jàngal te nag sëñ Xaadim lépp luñ la ne dana tax doo dem sawara lu jar a xante wala jëf mën naa yaatu lool te du yóbbu borom fenn yéenay pas-pasu jàng alxuraan rek nit ki bu ko amee maanaam ñu jéggal ay waajuram jéggal ay ñi koy jàngal ñëpp loolu rek bokk na ci xeeti xeemeem li nga xam ne ñaari nga wax itam muy yar ak xam-xam benn la rek day mel ni nga ni góor ak jigéen li muy tekki mooy nit xam-xam ak yar tamit li muy tekki mooy xam-xam rek bu la neexee nga tekkee ko yar bu la neexee nga tekkee ko xam-xam ndax xam-xam mooy matière bi nit ki koy taatan loolu nag mooy yar bi moo tax xam-xam bi ni ñu ko war a tànne noonu la ñu war a tànne ki koy suuxat walaysa kullu ilmi nafhan saxtiwa walaysa kullu ulama fistiwa xam-xam yëpp yemuñu borom xam-xam yëpp yemuñu xam-xam yi ni ñu ko war a tànne ni ñu koy def itam noonu la ñu leen war a waajal boobu nag mooy yar xam-xam bi nag mooy naqliya bi nga xam ni moom la yonent bi doon jàngal aw ñooñam ak waa këram loolu di def tasalsul ba mu wàcc Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou yàlla na ko yàlla yokk leer mu jox la jërëjëf sëñ Abdou kon loolu tamhid la woon rek maanaam laytaa la woon nag ci waxtaan wi waaye nag dañuy ñëw ci jikko yi léegi laajub ñaareel bi mooy ni xam nga dafa am lu ñuy wax xameetul jahiliya
nga xam nit ki day mer te yàlla taxul di mel di xeeti jikko yooyu nga xam li koy waral mooy naqare deret xeet yooyu nga xam day am ci nit te loola mën naa yàqal doomu aadama ndax wal kaazimiina ghayza wal aafiina anin naasi aw tagg la woo xam ni ku melul ni jikko jii ku yorul jikko jii ñuy bëgg a waxtaanee sëñ Saliou dama la nar a ko laaj doo bokk foofa te mooy lewet ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na ki lewet tuuti kon rek mu nekk ab yonent te sëñ Saliou ku ko xam ni ku lewetoon la léegi nag ak lewetam lay laaj qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaa'un xam nga alxuraan yàllaa ko def muy lépp lu ñu bëgg a jariñoo ci la nekk buñ ne shifaa'un tamit daa doon loo xam ne comme tàbbi sa xolam jikko yu bari day génn ci sa jëmm moo tax xam alxuraan ahamiya bi ko diine jox du ko jox leneen ci àddina yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na àddina yàlla dina ko jox ku mu bëgg ak ku mu bëggul diine nag du ko jox ku dul ku mu bëggal boppam moo tax ku yàlla jox diine rek kooku bëggal na la boppam lewet bokk na ci jikko yi gën ci xeeti jikko yi lewet ak kersa nag daanaka ñoom ñaar boo koy tekki benn la ndax lewet nit ki bu amee la gën lay tax nit ñi mën cee jariñoo fokk nga lewet nit mën naa am lu baax waaye ci anam ak joxeen gi dana tax kenn du ko bëgg ci moom moo tax lewet kon maanaam mawxeex bi mu nekk ci diine amul lu ko ëpp solo Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou di jar ma leen koy wax ku ko jàng ku jàng ku jàngut ak ku jaxasoo moom bokk ci xam ko da ngay xool kanamam ci photo yi nga gis nga xool nu mel du ni jàkk nit loo doon xale buy wax ak yow day dam mooy bitam lewet gaa tax dan kum jëflanteel di nga xam ni ñàkk laa mën a jël teg fam toog waaye kon noonu lay def basang gu nit di toog mosu caa tegi daal la maa ngi fàttaliku genn koor boo xam ne dama faa nekkoon mooy bi ma bëggee dem Abidjan tam téye ma bàcc Touré boobu mu nga fa ak sëñ Mat Jaañ ak ñooñu mu teg dàll yi ñuy sàcc ko mu bëggee dem ñu wër gis ñu dàll ya mu ne nañ ko indil dàll ñu indi yeneen dàll mu doon dàll yu yees waaye bis ba du bisub daloo mu ne tey dadu bisub daloo kon nañ ko indil dàll yu màggat waaye lewet mooy li nga xam ni mooy may nit ki nga mën a xam ci li ne ci moom boo xamee la nekk ci moom nag daal di mën a dindi yëlluwut ci moom man koo rakk takkaayal yu gën a rafet ci moom ku nekk ci ñun daanaka ak defaram dama naan li ci gën a yéeme sax te léegi-léegi ñuy am ixtiraaf buy faral di nekk ci biir ku nekk da nga yëg ci sa bopp loo xam ne da nga naan sëñ bi li mu def ci man defu ko ci kenn lewet dama tax ndax ku mu wéetal nga ne yaay moom xam nga sëñ Saliou daraja ji mu am ak personnalité bi mu am ku la ni bu daan jëfandiku ci suba gi day teg bu njëkk dañu daan yónni mburu booba pour Serigne Gueye bi nekk Touba li ma lay wax ay 82 83 boobu mburu yombut dañu daan yónni bu ñu demee nga jënd boo demee moom dañu ko daan jox xam naa fukki mburu la daan jox ak nangam boo ñëwee ndeysaan mu defar ndékki li ku la ni martab bi mu am ñun xale yi nga xam ne booba niñ tilimeeg ni ñuy teeñeeg niñ mel day jël mburu jox la xel li jox la ba nga xam ne yàgg moom a yam lewet mooy tax nit ki nga mën a def ci moom dara nit ki bu lewetul rek doo xam ci nit dara te nit ki boo xamul ci moom doo mën a def ci moom dara moo tax musta jéggiloo ko jiitilew ko jàgg fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisan qalbi lan faddu minal xalisan qalbi nag bu joxee rek mooy ñàkk lewet waaye sëñ Tuubaa mooy ko sëñ Tuubaa sëñ Saliou mooy ko xam ne boo nee jàkk kanamam rek boo ko xamul tamit di nga xam ne kii ko lewet la moo tax kertam googu ngay jàkkaar lool moo lay tax yow boo fa jógee da ngay rus leneen li sax da nga ko doom ba def tubarikàlla kon lewet jikko la joo xam ni boo demee téere adab yi sax dañ ni mooy borom jikko xel mu buñ ko indee mooy borom jikko ju rafet te defe naa jikko ju rafet nag ci la jikko yëpp dugg ndax wakaadal xalimu nabiyan loolu yonent bi sax nee na ku lewet tuut kon rek mu nekk ab yonant léegi nag lewet googu moo may joo ma ñëw ci beneen laaj mooy ak tabam waaw ndax xam nga tab dafa bokk ci jikko yi nga xam ne alxuraan da koo tagg wa man yuuqa suhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuuna sëñ Saliou ak tabam waaw nit ni mu mel li koy jural man nga cee xamee nan la mel moo xam muy ko baax wala moom muy ko bon boo jàppee ay nataa'ijam man nga caa jàngate ba xam ni kii nii la mel te muy ci dëgg-dëgg sëñ Tuubaa dafa wax yonent bi sallallahu taala ma wax ni kullu sunhatin dalilatin ala saaniha jëf joo gis day tegtale ko jëf xam nga suñu borom bi tabaaraka wa taala moo digle ni nañ ko xam waaye daa dàq li ñuy xamee mbir ni jëmmam melu ni muy moom du jëmm du melokaan ba noppi digle ni nañ ko xam booba gëstu jëmmam jë moo tax Abu Seydin Alxayrawani yu borom risaala ni xalaat jëmm ji ak dof la waaye nañ xalaat ci jëfam ngir ñu am ay mbiram Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou boo xoolee mbiram rek tabe moom ñëpp boo gisee li taxoon ku yor dara nanga koo jox xam ni tabe ma tax dama mës a fàttali ko benn at Sëriñ Cerno Juuf yàlla na ko yàlla yokk ndam
ñëw ci sëriñ bi moom da xam nga yàlla da ko mayoon mu bëgg sëriñ Tuubaa lool ba noppi woyof lool muy kaf ak sëñ bi naan ko na nga xam ne nag fi ñu toll koo liggéey loo wut du am dara ndax ku yor yow la koy jox fi ñu toll sëriñ Saliou rek mooy koo xam ni kenn mënta xàmmee kuy taalibeem ak soppeem ak sax ku dul jullit ku ñëw rek la nga yor nga yéene ko jox xam nga la ko waral lu mu yor joxe daf ñu daan wax ni ñu diine lim ñu digal mooy nañuy sant lim ñi tere mooy jàmbat daan nga gis daara yi ñu tabax ko moom rafet ba nga gis matelas yag yëpp nga jàpp ni jeexaluñ dara mën naa am sax dara nekku waaye li taxoon li ko waral mooy day teg ceeb teg keccax teg diw ku yalwaan mu ne nañ ko nattal lépp mu dem ñun nag la ñuy dunde kenn xamul ku dem bay mayee li nga war a dunde yow fande kooku yaakaar naa xaayab tabe ci lool la mën a yem tabe nag dafa doon ñaar li ñuy wax tabe ci daraja ak tabe ci alal daraja la gënoon a tabe fi ñu toll bu ma la waxee doo ko gëm waaye bari na xale yoo xam ni sëñ bi yëkkati leen teg ci kaw lalam ñu bokk lal tëdd yow da ngay fanaan ci moom gis darajaam ni mu ko dammutee jox la nit ñi xat-xatloo ci bunt bi kenn ku nekk bëgg koo gis yore million waaye du ko yëg yow da ngay xool yow xale bu ndaw bi ni mu dammutee darajaam rek ngir jox la waxuma laa nag am keroog dama doon waxtaan ci benn rajo am ku ma woo ni ma man de du ma murit biñ paree ma gis ma ni ma xam nga li tax ma bëgg sëñ Saliou dama ko daan liggéeyal ci wàllu plan saa bu mu bëggee jox alal ma lànk benn bis damaa ñëw seet si ko mu jox ma gaal ni ma bëgg tijji nee na dafa ñëw ba Ndakaaru tijji ko waaye loola ca la état si këram defar ko ba jeex nee na ci loolu rek la bëgg Sëriñ Tuubaa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa daan wax naan tahaadoo wa tahaaboo dee leen jël li ngeen gën a bëgg di ko jox nit ñi mooy tax nit ñi teg la foo xam ne duñ fa teg kenn cër boobu nag la Cheikh Saliou Mbacké dafa bokkoon ci leen ci jikkoom muy tabe kon nag tabe ngoog te jikko la joo xam ne moom ku képp koo xam ne tabe nga rek nan xam ni moom nituk àjjana la moom suñu borom moo ko wax léegi ñu ñëw nag ci jikko joo xam ne moom mënoo tudd sëñ Saliou te tuddoo ko muy yërmande ji nga xam ni amoon na ko waaye sëñ Abdou muy nag jikko joo xam ne ju manqué suñu jamono ji la muy yërmande ci boppam moom day ni ko sëñ Modou Mamoun ñang waaye woon ni ko ka annahu rahmatul muhdadi taaxatuna iyahu waajibatun bil basli wal xidami maanaam mooy man ngaa wax ni ñi jub mooy seen yërmande xam nga suñu borom moom bi mbir yi leeree rek li muy séddale cërub ki baax day ràññeeku cërub ki bon ràññeeku nit ñi dañuy doctor rek waaye ku nekk xam nga lay si cër sëñ Modou Mamoun ñang nee na ku jub li nga xam ne sëñ Saliou mooy si yërmande ndax mu doon si yërmande mooy li nit mënta ñàkk ci àddina li nit mënta ñàkk ci àlaxira lépp da koo teg ci jëmmam mu koy at xam nga bu doon dañ naan téere bi nangam la nekk mbaa ma nga nangam ko waaye dafa doon loo xam ni saa boo ñëwee ci moom rek xam ni lii mooy moom dafa am sama benn xarit xëy na dina dégg émission bi damaa toog ak moom mu ni ma xam nga comme ni sëñ bi bu lay defarloo buy daan defar ataaya wala kii yow lay defarloo daa am ñu muy defarloo benn mboyal loolu fourne bi raxas loola kaas yi defar loolu lépp yëpp yaa koy def mu jox ko ndox mu tàng ni ko tuur ko mu dem bay tuur mu ne ko bu ko tuur suuf de bu ko tuur suuf ba yàgg mu ne waaye man de damaa xamul sax tuur ci suuf lu tax nit ñi di ko bañ waaye comme ñëpp dañ koy bañ bu ko ca def ndeysaan toll nit ñi nit dañoo xamul lépp lu baax xamal ni sunna la lépp lu bon lu juuyoog sunna la lu mu mën a doon xëy na tuur ko ci suuf dana am lu may rey loo xam ne am ndundat la lu mel ni sànq lañ yegg yeneen yi ci des yëpp dañuy yëg te comme ndox mu tàngale rek mu xalaat ni kon nañ ko su tuur ca kaw waxuma laa nag ci suuf gi ba tey am na xale yoo xam ni sëñ bi daal moom doy na waar rek gis nga àq yërmande boo ko amee da ngay ragal àq xam nga sëriñ bi dafa wax ni bokk na ci li nit gën a war a wattu mooy àq ndax seet lu doy waar la seet muy li ñuy wax xisaab te nit li nga xam ni boo bëggoo ko ba di ko sànni koo ko yoreel ëllëg di nga ko ko fay xam nga nit lim dafa matalul ku matalul nag saa su ne da ngay laajte ndol leen antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal xaniyul hamid koo xam ne li nga am doyut loo ko yoreel ci àq lu mu tuuti da nga ko fay surtout ku am daraja xam nga ki amul daraja sax mën na bu amul yërmande mën naa bañ a feeñ ndax amul kum lor waaye yërmande taamoo nañ ko ci ñëpp waaye ku ëpp daraja ci lañ ko gën a séenoo sëriñ bi ab jàngalekatub alxuraan wala muy jëwriñ waxuma la njiitu daara daawoo ko defloo nit ku amul yërmande day xam ne yow ndax sëriñ bi dafa wax ni tariqatul adabi rahmata saqir kal abi wal ummi moo tax sëriñ Touba sëriñ Saliou doyoon waar dañoo wax ni nit cër bi nga war a séq ak moom day mel ni bàyyi ni mu mel ci doomam alxuraan tamit loolu la wax dani wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa iza allati baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim teg ci nag wa maa yulaqaaha illa allazina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hassin asim xam nga ci biir yërmande bu fekkee da nga bëgg moom nit ñi
moom àddina bi doxee ci moo gën a gaaw nga bëgg leen a moomee ci jàgg yow leer na nañu ni jamono bii ñu toll say doom yi bopp sax koo ci bëggoon a taxaw ni ko defal mbaama def di nga ko ñàkk du jariñu te doo ko gisati àddina lim laaj mooy nooy akub dal yàlla moo ni boo ko defoon sab noonu booy jëflanteeg moom melal ni kuy jëflanteel sab xarit lu mu la def nga xam ne tey bu doon jóg laal la sax bala ma lay baalu danga naa ko baal maaq comme mën a doon boo ko defoon noonu rek jàmm dana am ñooy waaye saa boo jàppee ni sa doole mbaa sa xam-xam mbaa sa pouvoir moo tax nga gën ñi ci des déedéet Seydina Ali dafa waxoon Serigne Touba nett li ñu lim ni annaasu min jihati tamsili akfahu aboohuma aadamun wal ummu hawwaaw ñun ñëpp ay nawle lañ te sëñ Saliou mii ñu ngay bëgg a waxtaan ay waxtaanam da ci daan feeñ lu bari bu muy wax danaan sama moroomi jaami yàlla yi sama mbokki jullit yi nga xam ne moom xam na ni kenn la ca ñooñu te loolu la gëm ku mel noonu nag boo gisee yore ni àdduna moom rafetoon looloo tax yërmandeem maanaam yërmandeem lu dox ci moom mooma dangaa xool lim jaboote woon ci àdduna xam nga ñaata nit la kenn xamu ko dama bu guddi daan jot boo daan fanaan ci moom bu guddi daan jot ba 2h30 jëm 3h jamono boobu day yeewu yor torse bu leer xam nga fi muy nekk du taal làmp di yee ñi ci kër gi dajal leen ku ne muy laaj luy si itte noonu lay def xam nga xale yi daa am ñoo xam dañuy ñëw fanaan waaye day jóg ñëpp ba ñëw muy laaj ku ne luy si itte xale yi nag dañoo bari tappale bu ñu xamee ni yow mii xam nga duñ bëgg tamit nga dégg li ñuy wax waaye sëñ bi ci yërmandeem dana jéem moom itam lu mu man ci damm ba dégg li nit ñi wax te yow doo ko dégg da ngay dégg muy laaj kii naa ko bu ko nee luy sa tànk naa ko daara ja dama faa jóge ndax yooya daa bari dama amut sànke te dañ may màtt sëñ bi ne ko ñaata lay jar nga ne ko ñaari junne nangam am muy di yëkkati jox la yow lu doon si yitte nga ne ko man kat ka may dàngal dama duma waaye ñi koy wax duñ ko ñemee wax ci kaw ndax dañuy bañ nga wax ko mu ne ko léegi luy sa xalaat nag ma toxal la jeneen daara wala da nga fa bëggut te nekk ngir taamoo nekk seen kër nga dégg ñi naan ko bëgguma nekk daara ji bëgguma nekk sama kër bàyyi foo bëgg a nekk mu ne ko sama kër gi sëñ bi naa ko loolu nag moom duma ko man ndax ñëpp xam ne yarekat laa ba noppi ngeen nekk sama kër gi di bëree ka saaga ak yooyu moom duma ko man loolu lépp lim demoon ba nit ku yor mbir bëgg a waxtaan ak kenn bala ngay waxtaan moom ngay waxtaan waaye nag boo fekkee nekkoo ko am yërmande nit da lay nëbbu boppam te nit boo ko xamut doo mën a dindi jàngoroom waaye ñun ñëpp a ci yam ku ne jafe-jafe bi nga daan am ak li nga xalaat sëñ bi nga koy njëkk a wax sëñ bi ne benn bis ba muy wax ak ñun ni da ngeen a yaakaar ni may jëflanteeg yéen ci baatin la waaye ci saayir képp laa ko teg ndax dafa am ci yéen ñoo xam ni maa leen gënal seen mbokki bopp ba lu ma leen laaj ñu wax ma ko am na ci yéen nag ñoo xam ne seen mbokki bopp leen gënal ba lu ma leen laaj duñ ma ko wax ni ci yéen ñii benn bis am na ku may bés ba yàgg mu ne moom maam di xale yi dañuy coupé mooy football xam nga nit boo ko jiyee taraanga dëggantaan day dem ba di la nettali sax loo ko laajut waaye nag tey bu doon da nga koy xeex da lay nëbb boppam doo ko xam kon nag mooy li alxuraan waxoon yonente bi rek ne ko fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum boo gisee nit ñi nooy ci yow ñi la daan def lu ñaaw ak yëpp ku ñëw sëgg du la ñemee xool am kerse ca lam defoon te du ko xalaat defati waaye nit boo koy jaay doole rek yàgg lu yàq ci àddina bi looloo ko teg moo tax sëñ musta da daan wax naan xale yi nañ leen di yar ci tarxiib te bañ leen a yar ci tarxiib nag mooy jàppe nit ki comme sa bopp loo am defal ko loo yaakaar loo dul def nga tere ko noonu boo ko defee nit ki danay bëgg lu baax dana la bëgg ba bëgg lu baax ba bu la gisul ëllëg day bëgg lu baax waaye boo ko bëggee defal ma def rek dalay bañ te bañ gim lay bañ ci lay doxe ba bañ lu baax lu gisul du gisati lu baax waaye sëriñ bi moom mooy koo xam ni koo mën a laaj ci àddina xam na ni sëñ Saliou dafa am yërmande benn da koo jëflante ak moom mbaa mu dégg ko loolu nag mooy jikko ji rafet daaw rafet àddina bépp saa bu yàlla xewal mbir bëgg cee jëriñ ñëpp noonu la koy def buy xewi nit tam noonu saa boo déggee ñu naan daa soxor nit daa soxor ñëpp di ko dégg ba dégg gi daj ku ñuy folli noonu mooy fu xeetu follin wi gën a gaaw kilifa gu mën a doon nag moo xam muy aada ak gu diine waaye saa bu népp ne dafa baax dafa am yërmande ni boppam la def bu la yàlla xewal noonu lay def ci xolum nit ñi la lay dugal bu lay xewal tamit noonu lay génne ci xolum nit ñi moo tax sëriñ bi daal nga xam ni yërmande waxuma la ci nit ak nit te dama la ciy jox benn tegtal sëriñ Xaadim bi ñu nekkee Ndoga 84 booba ñun sunu warukaay bi gënoon a yéeme mooy watiir njiitu daara ji moom lay am ba am fas woowu tam dañuy seet koo xam ne jàpp nañ ne ku yem la ñu dénk ko mooy yow la fa gënoon a yéeme mët sàll mi dëkk Mboro boobu moom lañ joxoon saret bi Gosaas dafa am marché bu fay am par samedi bi mu demee comme jamono daan neex da ngay dem jëndi dara muy dawal nii rek fas wi daw rek far fiir ak nit ki am ay gaañu ci yaramam yàlla dogal tamit kooka bokkut ci suñu yoon bi loola metti ko lool mu yëg ko jàmbat yi sëñ bi da ko dal di yëg toppatoo ko faj ba mu wér gis nga saa buy séddale taraanga ñooñu lay njëkki ña koy gën a weddi lay njëkk a jox ña ko gën a gëm ñooñaay gën a ñàkk loolu boo bëggee am loolu ngay def waaye boo nee ku ma bañ ma toroxal la ku ma bëgg jafe-jafe yi am ci diine loolu la tàmbalee gis nga Haaruna boo gisee dawlatul comme imam Malik jafe-jafe yi ko dal yëpp daanaka loolu rek ko waral nit ku yore doole
ku jóg ku sëqat nga yaakaar ni da la contre ku yor doxin wu rafet nag ku ne doxin noonu rek ngay defee lu ñuy def nga ni kii mën la jubloo def waaye borom jikko ji rafet lu nit def ci lu ñaaw da nga naan jubluwuma lu mu def ci lu rafet nag nga xam ne yaa moom ma ci bokk yem rek sëñ bi noonu la daan defee ñoom tubarkalla muy am solo def naa yërmandeem sëñ Abdou xam nga nituk yàlla njaal benn waxam li mu jëkk a wax ak li mu mujjee wax soo koy xool du wuute xool boo xoolee ñaan gi sëñ Saliou xasaayit gi njëkk dégg mu ñaane ko mooy rabbi bi maay saraxo te xoolal bay doo ci suñu tax yaa malika mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara suñu xoolee discours am bay du mujjee dégg mu jàng ko yaa rabbi jalil muridina maan fii xisnikal xasini wa shamla shimaa xam nga xoolal ñaari bayit xoolal bayit bu jëkk wa bay maanaam xasaayit bu jëkk ga na ma ndàmbee yéen ma day suñu borom xoolal bayit bu mujj wi ni mu ndàmbee seng ak suñu borom dama laa bañ a leeral dara sax ndax da nga dul xam ki nga koy nettali xisa bi ne na ko ci bu mu déet waaye sëñ bi ni mu amee woon yërmande li ko xale jooyloo ci kërug àddina li xiif du ko jooyloo ñàkk du ko jooyloo xas ko du ko jooyloo xam nga lu koy jooyloo maanaam nit koo xam ni cër bi nga war a am xañ nañ la ko te teg ko ci doole loolu rek koy jooyloo yàlla xam na ni ndookaa am na mbàkke kilifa la gu mag koo xam ni dafa dóoroon mën naa koo jàllale sax ki mu dóor mbay sekk la yow mën naa xam yàlla dogal bëñ bi am jafe-jafe gis nga sëñ bi mu ko yëgee daf ko méttee da ko naroon dumalu ba yàgg mu ne ko damaa bëgg loo am na nga ko jox te raama ko baalu ko àq kooku dafa dem ba jël ab goppam ñëw jox ko raam ba egsi baalu ko àq bari na nag ñu jógee ci daara sax xam ne du rafet waaye xeet yooyu leen fa jële benn dañoo dóor nit mbaa nangam sëñ bi saa bu nit daan ñëw jàmbat ni bëggatumaa nekk daara nangam xelam li muy def mooy xañ na dañ koo gàll ci rub benn maanaam dañ koo def lu dëppoo ndax xale moom saa boo ko tegee fa nga ko war def fi mu nekk du fa bëgg a jóge lu tax ma bëgg faa jóge rek li may xalaat directement mooy nangam la daa am koo xam ni sama xarit la waaye xëy na dina koy nettali bëñ bi daa yànq di metti sëñ bi ni mu daan def di wax xale yi nañ génn rek farlaal ko rek bëñ bi wadd waaye keroog daa toog di ko baalu àq te xale bu ndaw la naa ko baal ma àq di jéggal ma ne baal ma àq waaye yow da ngay xool yow doo nitu dara toj bu la neex nga def ba jàpp ba noppi yaakaar dara war loolu rëq-rëq bu doy waar la waaye daal na nga xam ne yërmandeem lu mu am jàpp naa ni loolaa ko may lu tax ñu mën a jariñ ci moom itam yërmandeem la ndax lim ni as-sayxu saalihu rahmatar razaqi nasrun li diinillahi wal axlaaqi sëriñ Cheikh Gueye noonu la ko waxee sëriñ Saalihu yërmandeem bindee fii la yërmandeem googu mu doon nag moo tax mu mën a jariñ ñëpp defal ñu yàlla lenn lu tax mu jox mu sëriñ Saalihu moo tax muy bëgg saa su nekk ñuy fàttaliku doxinam nga xam ne dañu ko doon jàngal ngir bëgg ñu doxini fi mu toll bu ma la nëbbut man Abdou Ndiaye ñi ma gën a am kersa ñi ma gën a bëgg mooy ñi ma jàngal yar ak ñi ma jàngal liggéey ndax yërmande jàpp yàlla xam na ni ñi ma gën a bëgg gën leen a fonk mooy ñi ma mos a jàngal xam-xam mbaa ñi ma jàngal liggéey ndax dañoo xarala damaa xam ni ma doon xale bëgguma ci dara ni ma bañe woon lu baax ni ma bañe woon jàng mos naa di bës sëñ bi ak guddi di ko bës ba guddi sëñ bi waxtaan ak man ba waxtaan wi neex rek ma ne ko maam day damaa bëggoon a bàyyi jàng alxuraan ndax am na ñoo xam ni xëy na mënuñu koo mokkal bu ñu daan dem ba foofu sëñ bi da leen di wax kon nañ jàng leneen du la ko tere nag waaye man ngaa jàng xam-xam baa mu tar teg la ci beneen méthode sëñ bi mooñ ni ma waaw waaye nag alxuraan mooy li war a jiitu daanaka ku ko nangu doo nangu leneen moo taxoon yoonam bu njëkk gis nga de ci biir wax de damay kaf ba wax ko waaye kaf naa kaf ba xamal ma ni ma doo ko ba ndax nee na ma moom kat mooy li jiitu daanaka ku ko nangu rek doo nangu leneen kon boo demee da ngay góorgóorlu dégg nga bu defee mu rusal nag dem jéem a rayante ji ndax li nga xam ne yàgg la ko laa jàpp waaye daal ci